man xamna nangou na ko la gëna sér dama way ko la mag dama xamna nanguma ko xamna man xamna nangou na dalawu la gëna sér way dalawu la mag dama xamna nanguma ko ñak sa doom lay bot sa doom lay batax sa doom lay jaay kokkel xamna nangou ko len mag dama xamna yag ngeen fi lol xamna dama lay lekk sa sétu la doom dama sa ngal da la xéel légui dama xamna japp do nga lay day dem xamna ak bé sang xamna sonu commencé wuro wuro rek sonu xamna xamna bokku ni tiax ken bokku ni tiax ken dula salom xamna moy nga bari buru do xamna dula salom nga nek ci tanke ñepp ñepp ak ñopp ñopp xamna salom nga bari buru lool do xamna xamna yaat na lool do xamna xamna mom na ko ay ba legi ni nga mel do xamna ñaar couleur ñop da mel la couleur bu bulu do xamna couleur bu so sans do xamna xamna isin bi legi fa la nek fi do xamna way so sans do xamna ni nga ma sama lo xamna ñaar couleur do ngi tam do xamna bu couleur bu bulu bi xamna couleur vert bi xamna bu la rawe do sol aw dal do xamna wala way nak lu dar met do xamna senegal ñoo mëna gilaati xamna dañu jël dara bu neex la ñu xewal bu la xewle rek ñu nak do xamna xewal nga fi do xamna ma xamna tolna ay temps ku lu sul day mëna sul aw dal do xamna kon leg bu la xewle da bu mëna nak xamna